waaw mbir mi nan la demee soxna si. mbir mi daal man en tant que présidente réseau des femmes activiste bu département Kébémer. tey lañ ñu jàllale information bi ñu xëyee si suba. waaw que ni ñaari wujj lañ ay co-épouse lañ. donc bi ñu xëyee ci niñ ko nettalee. ñaareel bi ak aaw bi moo aye woon. seen jëkkër xëy war a dem tool. bi ñu waree dem tool aaw bi day jaay beñe. xëy nekk sa fa muy defaree beñe. xam naa jëkkër ji yàkkam ci bëgg a dem tool mu ni ñaareel bi defaral ma café ma naan. donc bi mu ko nee defaral ma café ma naan ñaareel bi dem di defar café bi pour jëkkër ji naan mën a dem tool ya. aaw bi fekk ko fa ni ko waroo defar ndekki bi man maa war a defar ndekki bi ndax yow ayoo. war nga bàyyi saa bu ma aayee ngay jël sama kay di defar ndekki te yow waroo koo defar. comme coowul jigéen la ñu jote ci waxante ci seen jëkkër dégg coow li dikk ni leen lii de jarul coow. lii ngeen di coow jarul coow yow comme da ngaa jàpp fee di defar maa ko ne defaral ma café maanaam bu dee noonu la demee nag bàyyi leen ko yéen ñëpp man ma dem tool ya. ndax mi ngi naaj. léegi nag bi muy waxee loolu jëkkër ji bàyyi leen fi dem tool. comme ndaje fi jigéen la nag ndekete bàyyi wu ñu coow lu sew loolu ñu nga cay coow. di ci waxante ba aaw bi fekk ñaareel bi fi mu sëggoon di togg laax bi nga xam ne da ko doon togg pour yóbbul ko jëkkër ji ca tool ya. waaw ndax ñaareel bi day def sax yor day toggal laax jëkkër ji yóbbu ko moom ca tool ya. bu ayee bu ayewul. bu ayewul waaw. léegi nag aaw bi fekk ko foofu ci coow li mu doon coow ni mu sëggee di jëmb Dakar ji mu doon jëm pour def ko ci laax bi. mu jël dawlin ja mu tegoon di ko bañee sotti ko. moom ko sotteex dëgg yàlla yëf yi ñaaw na lool dinaa la envoyé vidéo yi. yaram bi ñor xom. waaw ndaw si tiit jóg songu ko fi mu songoo di xeex aaw bi jëlaat nopp ndaw si yéyeeti. ndax boobu kooku tàngaay bi jàpp na ko. waaw jëlaat nopp bi nit ñi yuuxu daw dikk tàqale leen. voilà ñu yóbbu ko hôpital Jokkul jëyee ko Jokkul yóbbu ko Kébémer bi ko yóbbu ko Kébémer mu jigi dafa xam foofu sax ba jàlle nañ ko urgence Thiès. bu Thiès ok. waaw bu Thiès. beneen bi may wax rek mooy. aawo bi moom moo xëpp ñaareel bi dawlin bu tàng. waaw aaw bi moo xëpp ñaareel bi dawlin bu tàng. ñaareel bi moom amoon na habitude chaque yoor mu togg laax yóbbu tool bi. waaw ci ni nu ko waxee amoon na habitude oyof goo xam ne daal bu mosaana yor bi dina togg laax loolu jëkkër ji mën a dëgërloo ndax xam nga café mburu wala café ak beñe dem tool yi war a yendu ci àll ba mu daan na def loo xam ne daal jëkkër ji dana ko dëgërloo waat fekk ko ca tool ya bu yor be dawlin gi mu doon beñee daal la ko xëpp. waaw dawlin ji mu doon beñee moom la ko sotti. ndax nopp bi mu ko màttee ci nopp bi dafa deñ wala dafa dagg rek. nopp bi moom dagg na ndax vidéo bi boo ko gisee ñu ngi taf nopp bi. merci beaucoup. d'accord. boobu xam naa tàngaay bi jàpp na ko mu jug songu ko ñuy xeex fekk moom comme affaiblir na mu profité waat ci màttaat ko ci nopp. ok merci beaucoup. merci beaucoup soo ma mënee fàttali tur bi. man maa ngi tudd Ami Diagne Ba ñu gën maa xam ci Aminta Ba Ngourane. ma nekk présidente réseau des femmes activistes bu département de Kébémer. ñuy xeex nag ak yelleefu yelleefu jigéen. basé sur le genre fii ci département Kébémer ñun dañuy xeex lépp luy violence faite aux femmes. di ci marche di ci def ay journée. lépp di xeex violence tey bu ñu xëyee ñëw yem ci jigéen def nii moroomu jigéenam. merci question bi loolu la woon sax voilà. waaw daf ñuy metti ndax la nit ñi di wax naan femme yaa ko femme. voilà dëgg la donc muy gàcce boo xam ne tey képp kuy jigéen yeewoo ci département Kébémer bi am nga ko surtout ñun ñu nekk ci réseau bi ndax ñun suba gu ñu xëyee. yéen a ngi leen di défendre. ñoom tey ñu yokk seeni problème barki démb la 14 rek la réseau bi def marche bu mag fii ci Kébémer buntu préfecture. def suñu mémorandum déposé ko préfecture bu Kébémer. jox ko le préfet Ousseynou Mbaye. waxtaan ci ak moom di wut ay ñaxtu ndekete yoo ñun jigéen ñun ñooy defante métti di ci suñu biir. mu doy waar ban message ngay def jigéen ñi. ci may wax ni waaw message bi ma leen di jàllale mooy damay wax ni kenn du fajal sa bopp. dëgg la kenn du fajal sa bopp ndax. coow lu mu mën a mel mën nga am maîtrise kilifa yi faj ko su kilifa yi mënul faj suñu dëkk bi am na yoon police am na yoon li gën a bon mooy fajal sa bopp ku fajal sa bopp def musiba. waaw ndax xam nga coowal jigéen la rek. kii de naan la kii ni la bee rek. walaay dëgg la léegi nag waxante boobu dem ba indi nga jël lu ñaaw lu mel ni dawlin bu tàng sotti ko nit metti na kenn du ko def ma la waxantuma la ak nit muy lu ñuy yuuxu nag ooyee fort te ñun réseau des femmes activistes bu département Kébémer dañoo am fii boutique de droit bu nekk fii ci Kébémer jàkkaarloog lycée Kébémer. waaw.
waa AGS nekk fa réseau des femmes waa AGS nekk fa ñu nekk les femmes juristes du Sénégal association des femmes juristes du Sénégal partenaire la ñu. voilà donc maa ngi leen di nuyu merci beaucoup madame Dramé. madame Dramé. léegi nag ñu nekk fi di xeex ak yelleefu jigéen di wax ni bépp jigéen bu am lu la métti nga dem jege réseau bi nga waxtaan ak ñoom ñu teg la ci yoon ba doo egg ci acte bu mel nii. acte bu mel nii ñun ñëpp ñoo ko condamné kenn du fajal sa bopp. merci beaucoup. lii moo ngi xew ci diwaanu Louga aawa yi fayu nañu ci ataaya yi dañ leen tuuroon ndax ci diwaanu Louga ci la aawa tàngal dawlin ju tàng jër xëpp ko ci li nga xam ni moo di ñaareelam yemu ca mu matt nobba ba nobba dem loolu nag dañuy daal di déglu ki nga xam ni mooy seede ci mbir moom. da ko doon rey kay lii bu tàng waa faat yow lii